gël guddi gàmmu bu ëllëgee du ñu la xisaab waxul du ñu la xeqaab du ñu la xisaab la wax waaw waaw xam nga xisaab mooy réglé di seet dane duñu la seet xeqaab moom mooy mbugal di koo jëllali waxul du ñu la mbugal du ñu la réglé la wax du ñu seet sa yëf loolu kenn mësu ko wax ci mag fa man yuazim mawlida nabiyana babil huda waaw fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada fa ka sahidin sahida badran bi xëyri waxam ku gàmmu mel nga ne ku fekkee badar te bi xëyri waxam yi laay wax waxuma ngir deflew lu ma wóor laay wax xam nga moom day jël responsabilité waaw lu ma wóor laay wax badran bi xëyri waxam fekk nga badar waaye dañ caa sëy dangaa faatu badar te ñi waaw te ñi sëy badar lañ leen wax ihlamu